salaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm waaw noonu laajte instant yi ni nga xam ne taw yi affaire yi commencé naa taw ngeen war a nekk dem tool nekk fii di jàng loolu laa bëggoon ngeen waxtaanal ma ci. ah jëf. maa ngi sant sama gars yi jëlaat leen gars yi nii. ah waa premier maa ngi leen di bëggee ñoom waa troisième la demee ñëpp waaw. ñun taw bi daf ñoo tiital quoi parce que man maa ngi nii ba léegi mënaguma ruuj sama tool yi xam nga ku mel ni man ak pomiteer ak ñeneen booy nga xamante ne nii ba léegi nii ruujaguñ suñ tool yi affaire baa ngi taw peut-être am na ñoo xam ne ñu ngi ci nag comprendre nga mais genre yi nii ñun ñi ñëpp dañoo tiit parce que moom mooy tool dañu wéy ndax yàlla ji bu ñu dem nii da lay won carrément ne nawet jot na comprendre nga. waaw yow bu xam ne yow xam nga ne yow xam nga ne carrément dafa góor dara mais genre nii jaww bi ni mu def nii day comprendre xam ne genre moom baax na quoi. mais est-ce que seen paa yi ñoom duñu yaakaar ne yéen ngeen di daw jàng ngeen di bañ a dem tool ñëw fii pour jàng te fekk jàngu leen. peut-être loolu mën na see nekk quoi ndax parents yi moom dafa bëri comprendre nga dafa bëri ay exception am na parents yoo xam ne comprendre nañ jàng mais parents yi comme mel ni man day yaakaar ne ba daal daa bañ a dem àll ba quoi comprendre nga. waaw noonu la demee. comprendre nga mais nag ñuy jéeglu xam naa fii dimanche bi moom ñu ñëppay ànd dem àll ba comprendre nga. waaw mais non non.